guddigi de moy guddig mawlidun nabi sallallahu alaihi wasallam moy guddig nga xamne ci le yonent bi sallallahu alaihi wasallam waccion ñew ci hadina fi yalla yoniko muy jubal mbollem jame motax muy guddigo xamne guddigi gën yeb mo ci gën at mi amna juroom ñaari guddi yo xamna ñoo gën ci at mi guddig aljuma guddig suba lañuy waré guddig suba lañuy tabaski guddig tam xaret ak guddig nisfu sha'ban gën gën yoyu nak yoyu guddi ma jëk tudd seen ngeneel yonent bi feñal nako guddi gi nak mom ngeneelam yonent bi feñal ko ndax xaru feñal yaram dañuy wax ne naka lay wité ci xelam nit ku ko am xel beccëk ñi di ko sakal tek tal na li beccëk la yoyu bax yépp di leen tax bax moy la ci xew bu diglé letul qadar yalla wax na ngeneelam wax na liko taxa baax gën guddi moy malaaka yi dañ ci wacc ak jibril ci fekke guddi gi malaaka yi wacc ak jibril gën na guddi ndax lolu kon guddi gi nga xamne ci la yonent nga xamne moy sangam malaaka yi nit ñi ñep guddi gi mu wacc mo gën guddi letul qadar ci jamono yonent bi sallallahu alaihi wasallam daawu def gamo ni ko xeb yi defe legi ndax yonent defu ko won ndax xelu nit di magal bopam waye ba yonent genné adina nak da ko dalé ci mass ak ñettel ga ba fi ci tay xeb yi yépp dajé nañ ci guddi gi dé ñi di ko magal di ko dundal ngir yonent bi sallallahu alaihi wasallam te yonent bi sallallahu alaihi wasallam wax na ne sama xeet duñ daje ci réer lépp loo xam ne xeet yu daje nañ ci gannaawam rek nañu wóor ne loolu mi ngi dëppoog yoonam kon nag gàmmo wax yonent bi ne ko dinaa la nettali xabaar yi yonent bi yàlla jëkkoon ndax sa xol gëna dëgër ci gëm yàlla su fekkee yonent ñi di ko nettali xabaar yi yonent yi ko jiituwoon nañ doon def ak lañ leen doon def ñi di ko muñ loolu yokk na ko moom yonent gëm yàlla suñ bopp ñu nettali ñu yonent ci boppam lam doon def moog saabaar yi mu yokk ñu gëm yàlla loolu amul werante moo tax ba ndaje yi ñuy daje di def gàmmo ngëneel yu bëree nga ca bu njëkk ba mooy nit ñaa ngi daje di dundle seen alal di tëgg yonent bi di julli ci moom loolu dafa tegtale ne màggal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi ku ko màggal dal di màggal diine jim dikkee te ku màggal diine topp ko te xe dal di ñëw xeer dal di ñëw su fekkee nag ni ñaareel ba lii ñuy def dafa tegtale sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent ku ko sopp dal di texe te dootoo texee di gannaaw ba ñetteel ba lii ñuy def xeetu liggéey ngi ci ndax ku ne ngi jóge këram ku ne ngi bàyyi soxlaam ñu ñëw di daje fii ngir yonent bi loolu liggéeyal ko la te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko yàlla may nga texe texe goo xam ne dootoo texee di mukk gannaaw ga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaam mën a amee maxaama boo xam ne moo gën bu malaaka malaaka yi yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam yi suñ gisee
ñoo xam ne dañuy liggéeyal yonent bi duñ leen jege sax ndax jege ñaareey buur bi lañ jege ñaareey buur sandarma du ko wax dara ñaare kon nag ñi jege yonent bi itam noonu la leen maraakee di moytoo te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nguur ak yonent bi nguur gu màgg la ci baatin képp nguur gu màgg ci àddina am na drapeau te képp koo xam ne foog sa meeram bu gën a màgg ci dëkk danañ samp drapeau ci sa kët ñu xam ne yaay foog sa meeram gouvernement bi nga xam ne moo gën a mag ci dëkk bi mu nekk ba boo demee ci restaurant bu Kaolack sax da nga fekk drapeau ñu xam ne kii mooy njiital ñi nga xam ne ñooy liggéeyal président ba mu nekk ca Dakar soo xamee ne kuy liggéeyal yonent bi kuy liggéeyal gouvernement dañ koy yëkkati raaya na nga xam ne kuy liggéeyal yonent bi itam malaaka yaa ngi koy yëkkati raaya bu fekkee gisuñ ko sax ñaaral ba lii mën naa picc jaam tëdd géwante gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent ku géwante gis ko moom nga gis ci boppam te ko gis texe texe goo xam ne doodoo texe di mukk gannaaw bi bii ñu def itam mën naa may ndax nii la bind bi yonent mel nii la mel nii la mel nii la mel loolu sa xol mën na ko nataal nataal boobu soo ko dëkkalee ci sa xol bu yàggee mën nga am gis yonent sallallahu alayhi wa sallam gis yonent benn muy ci nelaw benn muy ci xeyaal noonu benn muy ci gis goo xam ne àndut ak dara loolu mooy li nga xam ne moom la wali yi xemeem tam ci la ñuy jeexal seen dund pour bëgg a am maxaam boobu guddi gii nag fukki fan ak ñaar ci weeru gamo ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina wuute nañ ci ñu ne ci guddi gu njëkk gi la juddu ñu ne ci guddi ñaareel gi ñu ne ci guddi juróom-ñetteel gi waaye li gën a wet xam ne barke yëpp moom lañ jàpp mooy ci guddi fukk ak ñaar waaw ci la juddu sallallahu alayhi wa sallam ci bésab altine bés boobu mu juddoon ci la gàddaay de medina ci la génn àddina itam bés lii yàlla sopp ci lañ wàccee ci moom woyu gi lépp lu yàlla soppati ko ci yonent bi ñu ngi koy def ci bés bii kon yonent bi ci sallallahu alayhi wa sallam du toog di màggal boppam waaye yàlla moom màggal na ko ñun ñi nga xam ne yaakaar ñu may barke bi yonent war nañoo màggal guddi gi le ngir ñu am cëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn buur boo xam ne bu saggan la woon wante ku bëgg yonent bi la woon bu guddi gi jotaa mu dépassé ci àllam def ci lu nekk bee bés place boo gis am na ku ko bëgg ñi bëgg place am ñoo bëgg ko yongaan rey ko ñoonam ba dal di bocc gannaay ne ko tey ma rey la kuy dox sa diggante ak man mu ne ko gàmm mooy dox sama diggante ak yow foofa yàlla dal di sanni lox waaje mu lox ba daanu ci suuf buur ba dal di ko jàpp lu ñu dal di jàpp yóbbu ca kaso ga buur moo mucc te daf ko ne rek gàmm gi may màggal dana dox sama diggante ak yow tax na mbay guddi gii ñu ngi koy màggal di ci yaakaar barke buy dellu ci ñun ak buy dellu ci suñuy réew ak buy dellu ci suñuy njaboot yëpp ba ca suñuy sët li nga xam nag ne ne la ñuy gamoo mooy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way yi nga xam ne wayoon nañ ko ko saaba yi wayoon nañ ko ko yooyoo jiitu ak taabiyeene yi ak befit lay am na ñu koy way ñu jàng wayam yooyu di julli ci moom di dundalee suñu àllal di ñaan yàlla pour suñ bopp di ñaan yàlla pour suñuy mbokk di ñaan yàlla pour suñ réew loolu ci gàtt-gàtt bi mooy li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci guddi gii guddi gii nag bëgg nañ nga ñàkk ko nelaw bu bët set li nga xam ne aminatu yaay yonent ci la matoon yonent
aw nelawul guddi ga yeb be sa si mujj ci guddi fajar xar waxtu wo la yonentou bi jiddu sallallahu alaihi wasallam so seetlo waxtu guddi jotté dang ko xam nit bu febaré lu febar ba metti bu ba téré ko nelaw bu sa so su jotté ko ko mo le final waxtu wo waxtu na mo ñaan la waxtu mbol yu bare nga ca moy waxtu yonentou bi jiddu lolo tax ni ko day wuté ñi ne guddi la jiddu ñi ne becc ak la jiddu waye luy deug moy sa si mujj ci guddi ba set digënté guddé ak becc ak dal ko fofu la jiddu ndax yaronata sallallahu alaihi wasallam su jiddu won ci guddi guddi fu gëré ko ci becc ak bu jiddu won ci becc ak it becc ak fu gëré ko ci guddi motax mu jiddu ci seen digënté ñew ñep ku ci nak am ci walam légui nak ñi ngi tang tambali mawrid bi su ñagalé ñi wax ci turu président bi ñu dinañ wax min qabliha tibta fi dhilali wa fi mustawdan ma'a yakhthafu al-waraq ma'abat al-bilad la basharun anta wala mudghatun wala 'alaq bal nutfatun tarkabu safina wa qad aljama nasran wa 'ala al-gharq wa ratna al-khalil muktadaman tajulu fiha wa la tatarqu تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبقه حتى احتوى بيتك المهيمن من خندف عليها أتتا نطقه وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذاك الضياء وفي نور وسب الرشاد نخترق اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تنظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاقه أهرا مخلوق صنعك بعدما أصنعها على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق خاتم لما خلق بالعقل والعادي إلى صراطك المستقيم على متى يبدو في داجيل بين جبينه يلوم بصباحه بجا المتوقد فمن كان او من ذا يكون كاحمد نظاما لعقل او نكالا لمريد اقر عليه بنبوه خاتم من الله برهان يلو يشهد وضم الى اسم النبي لاسمه اذا قال في الخمسين مؤذن واشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد خديبي ناقه الاتماع معتجرا بالبرلك البدر جلار الظلم وفي اطافه وهو صاحب بردتي ما يعلم الله من دين ومن كرم ان رسول السيف يستضع بمحمد المسلم في الايه مسلول وابيض يستضع الغمام بوجهه ان رسول السيف يستضع بمهند المسلم في الايه مسلول وابيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى عصمه للارامل يلذ به الهلاك من ال هاشم وهم عنده في نعمه وفواضل دام الدار النصارى في نبيهم واحكم بما شئت ما تنفيه واحتكم وانسب الى ذاته ما شئت من شرف وانسب الى قدره ما شئت من عظم فان فضل رسول الله ليس له حد فيوربان ناطق بفم لو ناسبت قدره آياته عظما أحيى سموه هنا يور عدار الرمم لم يمتحنا بما تايا القول به يستنى ليلا فلم نرتب ولم نهم آية الورى فهم ما نام فليس يرعى للقرب والبود غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بود صغيرة وتكيد الطرف من نمم وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على من فاتحيته بديل من فاتحيته
بدأ وجد برات السهلال ومن خاتميته برات المختم والكمال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضي وترضى بآنا وعن والدينا يا رب العالمين. لي سعادة من أسرهم أقضم فقد جبا إلا ما كن منهم فري بحبهم إذن وجا وبجاههم وبأسرهم طيب لنا إذن واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى ثانية ربي بمدحتي شفي بالمنطق البديع أبغي بها محمد يا ربنا صل على خير لنا ممن على السماوات الولا بكرا بلالي أهلا بشهر المولد شهر الأولى والسدد شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول شهر الفرح والسرور شهر به شهر الدور موشع بين الشهور متوج مكلل قص بي ربي إذ كانك ربي للأرض والشفي بكل خاتم معضل شهر الفرح شهر الذهاب التراحي وفخرنا والمرحي شهر النبي الافضلي شهر الفاتح اغلاق كون الفاتح من خص بي الفواتي وعز خادم المللي شهر الحاتمي شهر النبي القاسمي وفاته وخاتمي واخر واولي على الشهر الناصري للحق الشهر الامري بالعرف الشهر الظاهري بكل وسط نكملي بشار سيدي لأحمرين وأسودي من هذا صدق سوددي يوم اعتذار رسلي قد كفى كلها أعباءها وكلها بقوله أنا لا عند استداد وجلي لها من خطة جوابه في الخطة من ربه سلطوطة والشهر الذين تقبلي على البشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك ومرسلي بشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك ومرسل يا ربي يا ربي يا ربي
خير الخلق شر جميل الخلق شر عظيم الخلق في المحكم المنزل شر خير الخلق شر جميل الخلق شر عظيم الخلق في المحكم المنزل شر الذي عثره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل ومن له الحسنى فقط علي جبريل هبات بكل نور مثلين يا طارق بمعنى سبيل بمعنى سبيل علم بليل 12 في ويومي لغر وفي بذلك الصحر ونور وقيد جليل يا طارق كل ما ظهر من خارق يعيد فكر في كرامه البقر كرامه البصر إلى مقام العلي ورعاد من عجب آمنة حين النسب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهلين وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي يا طارق بمعك سبيل ما تدلى الزهر كما ترى القصر في وحل الكثر بسلام المجد دليل شيطاني جر عظيم شاني من أوضح البران لعظم ما يبتلي يا طارق بمعك سبيل بمعك سبيل وجنهم في نكدي لرميها برصدي وأصلها عم خدي من أجل خير رسلي يا طارق بمعك شيطاني جر عظيم شاني من عوضه البراني قاش ما في ابتلي يا طارق بمعك سبيل بمعك سبيل بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل بالمولود في محل الزوري يا طارق بمعك مولد ثاني صيني مبعث السر الكوني مقدمي المبجل يا طارق بمعك سبيل من ذو الإفضال بأفضل رجالي في أفضل ليالي بالبلد المفضل يا طارق بمعك شار العجم ابن لشار الكرم أكرم بأرض الحرم مولد خير الرسل يا طارق بمعك سبيل أعلن بيوم صار كسر واستنار بمن حوى الفخار وقبرة من منزل يا طارق بمعك سبيل
ولخير إنسان قدوة آل الإحسان والكاملين المكملين وسابعين الولادة وما تاو سادة من وفق ما رادا إله من أزلين يا ربي بما أبيك به بمنطق المدينة بها مؤمنين بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لما نال اسمي من جديد ينجلين يا ربي بما أبيك به بمنطق الأولين لو الآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل أن يكون في هذه سبيل فتمتي لعالي بعدتي ليالي في زنة المعالي كالجوارين والصليل أن يكون في هذه فتيش بالمنطق البديع أبغي بها مؤملين يا ربي بما أتيش به بالمنطق البديع أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضا وأملين يا ربي لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى لدى المقر الأثنى مع رفيق الأفضل يا ربي بما أتيت به بمنطق البديع وكلنا وليا ونافرا حفيا لا نختصي قويا بجاه عبدك العليم يا ربي صلى وسلم الإله علي أفضل الصلاة ما دام كون ريدا من أبد لأزل يا ربي بما عليه وصحبه وزوجه وحسبه وكل آل حبه ما سرى من أكمله يا ربي بما أتيت به بمنطق البديع يا إلهي اغفر لناظمها واسمع لقارئها وللذي حضره وأمهم بخفي لطفه واكفيهم نوائب الدهر ما أفاديه الكدرة أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما فاتح لما سبقنا الرحمة Guri ebal lañ fi ay ndaw yo xamne ñeleen yebal dañ leena tan fi ci agri gi nak guri fi taxaw yépp ñi ngi sukkandiko parti lolo tax ñoom parti lañ gëna fonk ci gouvernement lolo tax nguur yi fi délégué ay kilifaay parti ñoom lañ tànn booleeg daraje yi nga xam ne tegal nañ leen ko ca
ki ci wetu bay ci chamoñam yagna gambo ñun fi xam ngeen tollo la bay wax muy amadou cissé djabi waye kat bi yon day le sigor bind bay bi ñu ko amadou cissé djab bo mu jëm ci kërëm yoonu tay wi moom man la ko dikkal foofu la dëkk xam naa loolu waaye tay moom man sa ngoor maa ko xebal man la ñëwal bàyyi mu ne defe na leen loolu mu ko bindi day góor noor mii toog ci wetal ndeyjooram moom it jot na carte woowu sa ngoor bindi ko loolu kii wuutu fi taxawaayam bàyyi nag ne képp ku ñuy xamal ci moom def na ñooña ndaw yooye buñ xagsee ci moom ni jëmbi kaleen xebal bàyyi ne moom day wax ne nguur daal xammeexut banqaas bi ak dast bi lépp lenn la ci moom bépp banqaas boo xam ne ci dast bi la jokku te fasu de yéena tàggoog dast bi bàyyi ne booba banqaas daal soo ca jàppee ngoyal yaag ci dast bi waaye buñ màggalee ñuy yónni tànn leen ñu dee kilifa kii nga xam ne ci suñu réew mii gannaaw sengoor moo ci topp muy Momadou Cissé Dia buñ ko tànnee yónni ko ñu xam ne daal ñun fonk luñ ko yónneen ki bi bàyyi ne kilifa yooyu mu leen di wax booba ba tey dana leen jox wax bi ñu sonni ñuy kàddu ñu déggandoo ko réew mi dend ak ñun bokk ak ñun lu nekk muy Gambie gii ñu farañ cee ret ñoom itam jawar a xebal na ñoo xam ne délégation boo xam ne ay ministère a ngi ci waaye kat njiiti parti bi xit ñi ngi ci ñoo ngi la tànnit nag bàyyi ne kon nag nañ déglu ñooñu mu ñu wax ñu sànn ci kàddu nu déggandoo ko wasalaam ndax ñoo ñoom ñoo bokk mbir mii ba noppi nag ñu xam ci beneen cër boo xam ne dañuy wax ci lan bi ñu président bi leen ebal kon nag président wax daa ji بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سيرن بي نانغي لاي نيو دي سانت يالا مؤمنو ماي نو فكيات غودي غيلك فككو غناو ات يو باري ينكو فكك في توك تي سويت yàlla mayetinu nu fekke guddi gi kon nag alhamdulilahi rabil alamin ni ko waxee yàgg na lool nu ñëw fi wante nag président Senghor tey la tànn bi nu nekkee Kaolack te di ñëw Gàmm ba tey bés bii la tànn ni nu ñëwal ko fi nekkal ko làmmiñam jëmmal ko sëriñ bi ngay ñëw fi le tey ci turi président Diawara mu ebal pour ñu ñëw teewees jotaay bi le rajo bi doxul ñëw moomu nga nekk ba réew yi Rosia fi mu nekk nii waaye mu joxee ndigal nañu tànn délégation boo xam ne maa ko jiite ñu ñëw fekke si jotaay bi nuyul la ko ziareel la ko ndokkeel la ci guddi gi la nga xam ne guddi gu màgg la
ci l'islam ñun ñi nga xamne ñun lañu ébal ñew ñu ngi sant yalla bu baax ci kaw fekke jotaay bi leen ni ci ñu ko daan fekke ci at yi passé gannaaw bo xamé né ci ñu ñaati ge président Cissé Diaw waxna li nga xamne mo gëna am fayda ci guddi gi tay tay nga xamne mbolo mi dajalo fi le yeb tay yow lañu deglu ci ndax du besi politician te ñun politician lañu dañu ebal ci fi le pour ñu téwel ci suñu président yi dina ñaan mbolo mi pour gattal suma wax émalé ko ci yonent bi nga xamne mom le président jawara santane lolu modi ñu ñew fi gëram la ci taxaway bi nga xamne mom nga taxaw ci afrique ñun ci gambia ak senegal ñi fi nekk ñep réré wuñu benno bi nga xamne mom la ñaari président yi di doxal ben réro wuñu itam ben bi nga xamne wa senegal ak wa gambia mom la ñu nekk taxna be mbolo mi nga xamne tay ñu ngi dajé filé ci uyusi oté bo xamné yaang ko oté ci islam ñun contane nañu bu baax pour mëna ñew téwé fi dajé milé ngir li nga xamné ñun ño bokk ak yow islam bi su fekkonté ni ki président jawara sax ébalu ñu ñu ñew yow sëriñ bi xam nga né man duma outé sa jotaay ndax fi la yaro fi la jange alquran fi la magge waxtu wo xamé né ndaje xewna fi ñewna fi lolu motax mané man dama ñewé ñaari tanka suma tanki bop ak comme doom ci kër gi ak taxaway président jawara mu ébal ma pour ma ñew andandor na ak ben député bo xamné mo nékkon minister of health bu ñëk ñu ko wax alhaji diere dafé mu bolé ma ak alhaji mamadou lamine cissé nga xamné mom mo nekk digëntéem ak mbiri diiné mu bolé ma ak alhaji ousseynou dieng xamné kenn la ci banxati parti bi bolé ma ak docteur ibrahima samba nga xamné momit benen doon la ci kër gi amé suñu hôpital bolema ak alhaji ousmane sek nga xamne momitam ci parti bi la bokk legui dal seen bi pour gattal wax bi ñu ngi la ndoké lat ñu ngi la ziaré ci guddi gi ñu ngi andandor ak président Cissé Dieye itam bi la jalé kilifa gi la nga xamne mo genn adina tay muy king faisal di buru julit nga xamne tay fo xamne njiti julit mu nga fa amna naxar waye comme niko president ci dia waxe adina nonu la tere tay ñu ngi tax tok di bekk ci guddi gi dig magay guddi gi dig mu nekk guddi go xamne ci la yonent bi gane won adina waye ci benen bor bi itam ñu ngi naxarlu fatu le yonent bi gane won adina way ci benen bor bi itam ñu ngi naxarlu fatu buru julit bi nga xamne mo xew ci benn bes bi ñu ngi andandor ak president dia di ñaan pour yalla yeeram ko pour yalla xarel ko aljana ci barke bes bi ci barke guddi gi ak ci barke waxtu bi ñu ni tam betay ñu ngi ñaan mboro bi pour ñu and ak ñun ñu ñaanal la yow sëriñ bi ndax yalla yagal la ci suñu taxaway ci suñu kanam yokkata fann may la wër ku matamat be nga xamne yool wi nga taxaw ci taxawal islam ci afrique
ak ci fodul afrique mu ag ne ki nga ko soxla ñun ñi nga xamne ci politique bi la ñu nekk dañu sonna toujours di ay kurel yo xamne djiblu way bi du dara lu dul bolé bolé bi xéti afrique lolu ñun ñu né yaang ngeen dimbalé politiciens yi bu baaxa baax sëriñ bi ndax té jotaay bi lé jotaay la bo xamné réew yi yépp yi gëna bari ci afrique téw lañ fi tay kon nak yow yaang ngeen dimbalé politiciens yi ci seen taxaway bobu la nga xamné dañ ko taxawé pour bolé région yi pour ñu nekk ben pour yewenal dund ak doom adamay jappandil jubo ak kom kom ba nga xamne doom adamay dinañ mëna teggu ci yoon bo xamne modi yoni njub ta yoni njub ben gënu ci maga yoni islam ta xamnañ ne yow ta taxawa yeb modi magal islam saxal islam yekati islam ngi la ñaan pour yoy tam señ bi nga ñaanal ngori gambia niki president waxe na nga ñaanal ngori senegal nga boole ci ngori gambia boole ci president senegal ak president jawara ak ay ministeram ndax so ñaanale senegal te ñaanal lo gambi dina am lu def so ñaanale gambi te ñaanal lo senegal dina am lu def kon nak nga wax na señ bi nga ñaanal ñaari rew yi la nga xamne ñu ngi dendo nek ben te sen kilifa yi taxaw pour bolé ñaari réew yi pour nit ñi anda ci jamm ak ci sago légui nak sey mi ngeen bal ma xal suma wax bi ci mëna gudd parce que ñun gan lañ suñu jaatige wax nañ wax yépp waye ñu ngi andando rek mom ci lépp ci bép cadeau bu rafet bo xamné wax na ko fi lén wa salaam baydi jeyjeuf alhamdulillah baydi alhamdulillah president amadou cissé dia president amadou cissé dia suñu dom suñu xarit nikam ko waxe baydi suñu dom suñu xarit nim ko waxe suñu dekkando itam suñu dekkando itam bu yagg ba tay bu yagg ba tay xarit bi yagg na lol baye xarit yagg na lol gisu na sax politique gisu na sax deug politique bi tambale ñew bi fi tambale ñew ben serif ñew na fi di setu cheikh tidiane baye mu le ben serif ñew na fi di setu cheikh ahmad tidiane radiyallahu anhu febar na ma nak mu utal docteur febar na baye nak mu utal am docteur ma docteur tuba wutal ma docteur africain te kat man kat buguma docteur tuba wutal ma bu africain si je vi la ko mo defal balé si je vi je tamaño la ko bolé kéro top to ko bu baax be param sa de mu ñaanal ko mu top to ko bu baax be xolam sa du guuy bu ñaanal ko yitt nga xamné ni sa oriel ñu na ba xamné ni sa oriel ñu na fi kela mo may na day le don dina kela may hon bay bi ben bi da nek dekk bo dem rek sen liggey nga bay jey def dekk bo nit taxaw sen liggey nga fa ta day hak to it nak lolou ya dem lol te bay mu la wax bobu de deug deug ya dem lol waye kiko dekk day fatiw president sangoritam president sangoritam ko la min indi diko lamine indi fi daf ko indi ba ci man daf ko indi ba ci bay bi ni mala denke won sama bop kat ne bay ni mala denke won sama bop kat la koy denke sengor wala lu ko raw man la koy denke sengor bi ba indi wala rek du ko raw ndax man lepp ci sama dundu weele ki la yakar ndax man day li app ci sama dundu weena te senegal dal deug deug waji rek la ci yakar dalay dem lu yagal bay mu len denkané boba hit lu yegg la ya do fatti di kadi amé sédé amna ñuko fekké won bay mu le wax boba am lay sédé ba tay day xam ñuko fekké won sa ko fatali sé ngor bay mu le wax boba
mos nako fateli sengor ci seen ak jotay ñoo ñaar nako seen wote sa wote bu jekk ci seen taw bay nako sa wote bu jekk ci seen salu nga bëgge nek député ñaarel bëgga bëgge nek député ñaarel lama ci def lam ngey dem ko ci ibrahim ndo def du bay diko lama ci def lam ngey defu ko ci ibrahim ndaw mi hitam defu ko ci woon ndax bobu mënuñ ko ndax deug deug bobu lay bëgg lay waye mënuñ ko nak bobu ba rek ba bo faté wu gisu ba nek nga xamé ni nek la député bay diko bo faté wu de xam na lay ci suma bir ni nga xamé ni yow nek nga député bobu kawla bay mure ndax bobu day kawla bu keur tuwa wi teje bu keur tuwa la teje amut fenn fo meuna téléphoné ci kawla amut fenn fo xamné man nga fa dem téléphoné ci kawla segor ak ibrahim ndaw yeb bobu segor ak ibrahim ndaw yeb da lay sol sen mbubi taw di dox ci taw bi pour ñew medina pour téléphoné da lay sol mbubi taw di dox ci taw bi dik ba fi ci birina pour téléphoné fi pour bëgg téléphoné pour bëgg téléphoné lolu bay li lolu nit xarit bu yagg la deug deug xarit bu yagg moko waral digale bu yagg la digale bu yagg la yit man koy gërëm man koy sant bay de bi koy gërëm bo dewe da ko deg bi koy xattit jawara itam jawara bo itam mama ali jagg yow bi yow bi la fi jawara jëkkaan da bay di bobu de nek gud lim nek bay wu le bobu de jawara nek gud limu nek way ci kanam mama ali jagg wala ko wax ni way ci kanam mama ali jagg bi bobu de la ko bay waxe de gambe ci sa wala gambe dal boye bo gor gorlu ci sa loxo bi lay nek yo say wax du teppeku moy ko su nekke su yoru amé bu fekke lolu xam la ya mom fofu waye dang ko dolé momati ya mom on fofu de demb waye tay de kon dang ko dolé mom xare gogoy ñom lañ koy sam wote bay mu ni xare gogou bu sekk gambe ñoomit ñing koy sam be tay kene fakkal lu jitu lolu bay mu sa ma ngitam ci kene mom fekke na lu jitu lolu bayam ndax maali jaag ni bayam ci man la jappal ma doon jitam ci diine li ci bay bi la jappal mo doon jitam ci diine l'islam ay doom yow dama len jebal ci sanam law ay doomam yeb mu xama len jebal bay leppam ñeexal len su fete 14 leet ka su fete yi ñewé wé bu fete ñewé noël ji fete noël bu dikké mo ko xam lo rek bu yeewu su wari dem jakka ja rek fekk len ngi ci tante ci ron gërëm bay mu le lum koy xami fi yeewu su ba rek di dem jakka ja rek gis len ñu tante ci garab yi muy mama li jaag bi jaxum fa ci ak ñi ñaanal ak jaxum fa ñi daandat lool lañuy top ba legi lool day ñoom bobu lañuy top ba legi baaguñ ko kontan nañ bobu bi len ci seen gouvernement fekke be bay mu le kon day war ngeen a kontaan ginnaaw seen gouvernement kontaan na ba fekk leen ci maa ngi ñaan bay le mi ngi ñaan nag yàlla nangu yaa rabbi sama borom boromam bi sàmmal ñu suñu président sàmmal ñu suñu président bi ak ñi koy ñi dimbalante ak moom ak mboolem ñi dimbalante ak moom ci wxiw ak yéen waa Gambie ak yéen waa Gambie itam sàmmal leen suñu président mu sam yàlla sàmmal leen seen président yéen itam dimbale leen dimbale leen ba ngeen mën a dimbale seen réew ba ngeen mën a dimbale seen réew mu xagg fam jëm mu wattu leen yéen ñëpp mu wattu leen yéen ñëpp it ba ngeen am ci xaw ci yoon nga xam ne mooy njëriñ réew ba ngeen xaw ci yoon loo xam ne mooy njëriñ réew loolu maa ngi koy ñaan ci guddi gu màgg gi bàyyi leen loolu mi ngi koy ñaan ci guddi gu màgg gi li nga xam ne mooy musiba mi gaar nag li nga xam ne nag moo di musiba bi gaar adduna noonu la bàyyi ne adduna bii noonu rekk la ku ci nekk ba ngay juddu yàlla fa laa sakkal bés boo xam ne doo ko weesu ku ci nekk bi ngay juddu yàlla daf laa sakkal bés boo xam ne doo ko weesu bukk dikkee bu bés boo bi dikkee nag doo ko jàll doo jàll bukk bés bi waaye doo ko jiitu itam waaye kat doo ko jiitu it nag bés boobu bés boobu nag naqat wu ci am naqat wu ci am
du tax bu fatale ñu fatale ni ñi am du tax bukk kat ñu fatale ni ci am yeenent bi ci bopam yeenent bi sallallahu alaihi wasallam ci bopam ci bes bi la gëna adina itam ci bes bi la gëna adina itam ki ñu ci jiddo lim ci jiddo hon kat ba day jotté ci la dé ba day am jotté ci la dé ñin julit nak ñin julit ñi nak dañuy fatlikou bes bu jiddoon dañuy fatlikou bes bu jiddoon ndax loolu xewal ak yalla ci ñun ndax loolu day moy xewal ak yalla ci jitt ñu fatte bes bu dé ñu fatte bes bu dé nak ndax loolu natt la bo xamné dañ ko wara muñ fatte ndax loolu natt la bo xamné dañ ko wara muñ te fatte ko yi waye humpule wuñ né benn bes bi ci la yonent ci bi ci la gennati waye kat humpule wuñ bu benn bes bi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiddu ci la gennu hadina yi du tere muy bes ak mbek batay waye kat du tere kat muy bes ak mbek batay ndax li ci nek ñu yalla dimbalé ñun ñep yalla dimbalé ñun ñep ya rabbi jox ñu barké guddigi jox ñu barké guddigi yalla wattu ñu yalla wattu ñu wattu suñu président wattu suñu président bi wattu la yow mi yoni ci ñun wattu amadou cissé jambi nga xamné mom la yoni ci mom borom ko léré la wattu gouverneur bi nga xamné mom la ñu fétalé wattu gouverneur bi nga xamné mom la ñu taaj ay ak sama doom yi nga xamné ñu ci seen wét doomam ji di Mustapha Niass nga xamné mi ngi ci seen wét mom dafa gamal rek ci dañu ko ba am gamal rek bay mu ne koku day dafa ñew kër bayam dem ci kër bayam rek la ko fa ñu nek gouverneur and ak mom ak président dia bay no la ko dañu nek président dia ak gouverneur hande ñom mu lako del man ka dama wara jitu ci place ba dem tok dem and ak adi rek ñoo tok na hande ak adi dem tok yeen ñepp ma ngi leen di ñaanal yeen ñepp ba leen di leen di ñaanal yeen day xam jot dara ko ak alim jak ak alim jak bi ak moolam ñu handal balli mi ngi ñaanal yalla jul ñepp duma leen ko jox waccu suñ bop ku ñaanal senegal ku ñaanal senegal gi ma ngi ñaanal senegal mo le mi ngi ñaanal senegal ñaanal gambe gi ñaanal gambe ñaanal mauritani gi ñaanal mauritani ñaanal mali di ñaanal mali gi ñaanal rew yepp ba ci gi ñaanal moolam rew yi nga jire ba ci sudan Nigeria, be Sudan, ba ca Misra, ba ca Misra, ñepp, ñom ñepp, gina samay doom nga fa, bayne rew yoyu, li ñuy fassante ko lepp, rew mu ci nekk ay doom ba nga fa, bi jaay say doom la, rew mu ci nekk ñi ngi fi tok, rew mu ci nekk, lu ca baye ko ngi tok ci jotaay bi di deg, borom tañ lay yéré yeen seen, borom tañ lay li tok, mom leer, ci kanam, professeur yi nga xamné moy professeur yi nga xamné gouvernement misra ñoo leen xabal gouvernement misra ñoko xabal bay ni ci liggéey bi ko war ci diiné l'islam ñoo dima dimbalé ci jàng mi ñu dikk jappalé bay nak diko dimbalé ci jàng mi ndax xam xam du gëna yokk moy am katan di wër bay né ba muy xam katan tay wër soxlo mo kan ko ma dimbalé ci jàng boba dal deug deug jàng mom soxlo kenn ku ko ci dimbalé mba nga diko difi kenn ko fi joge dem wuti fenn xam xam boba dal nanguut kenn joge fi mom dem fenn ñu di la fa xamal len way legi mag ñewna way legi nak ak mag ñewna soxna la ma dimbele soxna la ma dimbele soxna la lu koy meuna dimbele mo remplacer ci jang mo ron def lu ko remplacer ci jang mi tam nek fi it nak yalla ma ci dimbele te deug deug mom day yalla ko ci dimbele jangal na ay ko de yo xamne jangal na ay fodé yo xamné ñepp légui ñu ñëtam ci dara fodé yépp dégg nañ leen ñu sant ay dara xamné jamono xamné jamono ku ma dimbalé topul ben talibé ci ñi may jangal sax amu ku ko dimbalé topul ko ben talibé rek ci moolam ñi muy jangal xamut moy jangalé moolam di topul gannaaw gi allu yi gëna gatt ndax bari sax amu ko jangal allu yi gëna gatt ki lax dari yu xamut kenn ko ko meuna topu legi alhamdulillah dara yu bari ngi fi legi dal alhamdulillah yalla yalla dalli dara yu bari ngi fi misra ñew nañ may suñu loxo ci lolu misra ñew nañ fi may suñu loxo ci lolu lolu day sa barke rek ko man nak jami wala sar gi nga xamne jami wala sar gi nga xamne jinne ak luy bëgg ma ñaar téméré jinne ak luy bëgg ma ñaar téméré
dañ ko samp lañ samp jang bobu muy tass kam kam jaar ñu ci yépp muy tass kam kam diko waxare ci mbolam haddina jang wala sax tay ñu fanal ci ñun jang wala sax ci bopam baay day alhamdullilah ñu ni faral tay ci ñun fi lañuy hendu wala gi nak te deug deug te deug deug kam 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 dal misra la ci saalu misra dal fala kam kam ci saano jangana ci téré man ko netti ko li cheikh la sar ñëw bay mu la jangana ci téré kéro ba fi cheikh la sar ñëw mi koy netti li ñu tam kam medina la sax fofu lañ ko baye ñu na kam kam medina la sax fofu lañ ko baye ñu bëlé yëneñu bi feñu moom mi sax xam xam bi ndax fa la yëneñu bi feñu moom mi sax xam xam ñu baghdad fa lañ ko bojé ñu na baghdad day fa lañ ko bojé ci mbarma wal ko it nak misra fa lañ ko toggé misra nak fa lañ ko toggé lepp yobos rew yi ci dess ñu xam afrika rew yi ci dess lepp la afrika rew yi ci dess lañ ko lekké fa lañ ko lekké alhamdullilah kam kam medina la jiddo bay mu ne xam xam medina la jiddo jappal baghdad lañ ko bojé baghdad lañ ko bojé wal ko wal ko fa yeb nak fofu la ko la faaw yi nekkon sidina ali dekkon fala sidina ali dekkon yow yonent ne moy buntu xam xam ki yonent wax ci haqam ne modi buntu xam xam ay nit rafa lañ ko togge ba ñu mën ko lek waye nak misra lañ ko togge ba ñu xam ñu mën ko lek waye ñun afrique ba ko misra togge lek nañ ko waye ñun afrique gi deug deug ba ko misra togge lek nañ ca te kenn hoppele wuñu ci yit nak kon nak misra ñewé su misra ñewé gi dimbalante ñun lepp yalla baxam suñu président bi te lepp day bay né yalla bax ak ci ngora ñew sama xarit lañ ñaan na len professeur yi ñew di jangale bay né ay xaritam layu ñaan na len né dama bëgg am ay professeur yu fi dik di ma dimbalé ci jang bi walé walé kat sengor na ngou doon di ñew deug deug bu ko sengor deug hu doon du dik waxuma mën na ngou ko bayné waxu na ngou gi rek lepp ci kat waye bam na ngou dafa bind lettre sadat kay hatte misra mom d'accord na ci mi koy ñaan ne ko d'accord na ci momi day mi ngi ñaan lolu mu dik lolu tax ñu mënu ñew bayne lolu mo tax gaaji ci kala yi mëna dik su do do lolu gat duñ fi mëna ñew mo la deug deug bu doxu don lolu duñ fi mëna ñew kon nak mom mi ñi dimbalé ba ñam jangale kat yi ñew bayne kon nak mom mi ñu dimbalé ba xam jangat yu mel li gaaji tok ñu koy ñaanal te ñu koy gërem koku dal bayne ñu koy ñaanal te ñu koy gërem kat feyal bu nepp fu ñaanal senegal bu ñaanal te bayne lu feen ak lu nepp fu ñaané rek ñaanal lañ ko ñaanal senegal rek ñaanal ndax deug deug ku ñaanal senegal day luñ ci biit ba ma ñaanal nga ko ñaanal dafa taxo turu seen wax ndax senegal dafa taxo turu seen wax turu seen wax turu seen wax bo ñaanal senegal ñaanal senegal bo ñaanal senegal ñaanal bo ñaanal senegal bayne ñaanal nga senegal bo ñaanal senegal boba ñaanal nga senegal ñi ñaanal senegal yalla ko yalla wattu bayne ñi nga ñaanal senegal yalla ko yalla wattu ya rabbi yalla ko yalla dimbele ya rabbi keer ko ci luy jëriñ réewam dimbele ko ci luy sotal te dimbele ko bam sotal ko ya rabbi ñi nga ñaanal jaaral itam lolu ak mbolam ñi ci def itam yeneen ministère yu bari ñi ngi fi joge ci yeneen réew joge ci yeneen réew ay ci seen turu bopp rek la ñew ñewuñ ci turu waye ci seen turu bopp la ñew ñewuñ ci seen turu président ay ambassadeur ngi fi ay ambassadeur ba tay ñi ngi fi oui misra ngi fi bu misra mi ngi fi bu britannie ngi fi bu britannie itam mi ngi fi pakistan ngi fi bu pakistan morit mi ngi fi bu nigeria itam koku it mi ngi fi ambassadeur iranit bu iranit koku it mi ngi fi ambassadeur mom
ambassadeur mom raw na ministre raw le ministre ministre ben parti rek ministre ben parti rek lañ ko deug ci lay représenter rew ci lay wootu rewam wante wante ambassadeur mom rew ma yépp la wootu ambassadeur mom fuñ ko taaj mo wootu rew ma ko fa taaj nit kenn nit la ko xamne la mu ngi togal tetam yépp kenn nit la ko xamne tetam yépp la togal ñoit ma ngi di gërëm te ma ngi di bay le ñooñu it bi le di gërëm te di leen ñaanal yalla di ñaanal seen rew di ñaanal seen rew yi leen fi taaj ñu fekk jotaay bi di leen ndokké li tam di leen ndokké li ci guddu gi nga xamne ñu yéena ko bok te wuté wu leen ko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jere jëf yow ma ta fa ko la do ko fatte do ko yak ci de nga dara de ya nga dara de سيدنا محمد أشرف صوت الله تبارك وتعالى وعلى آله وصحابته والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإني أوجه إليكم إخواننا العرب شكري وتهنئتي لكم ولبلادكم أعلم أن كل واحد منكم يا أصحاب المعالي سفراء نائب عن أمته كلا ليس أحدكم مجرد وزير كلكم نائب عن الأمة جميعا وكلكم أمته صديقة لنا ونحن صديق لها كلكم رئيس صديق لنا ونحن رئيس له أوجه إليكم تحياتي والتهاني وشكري في هذه الليلة المباركة ليلة ذكرى مولد نور مولد الهدى مولد الخير مولد الخيرات والبركات لجميع الشعوب والأمم ونحن نحتفل بهذه الذكرى محبة وتحذيما للنبي صلى الله عليه وسلم ومشاركة مع جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها وتشاركوننا بحق ونحن نشارككم بحق ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيد علينا بركات هذه الليلة وأن يجعل الخير في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأولادنا وتحملوا تحياتي إلى بلادكم الغالية عندنا جمهورية مصر العربية وباكستان وموريتانيا وإيران ونيجيريا الذين مثلهم هنا سفراءهم والقائم بأعمال سفرائهم وأنا أقدر هذا العمل تقديرا وأعجب بهذا العمل إعجابا عظيما نعم وكذلك منظمة الفتح منظمة الفلسطينية المجاهدة المكافحة في سبيل تحرير بلادها ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون وطنه فهو شهيد ومن قتل دون أهله فهو شهيد والله تبارك وتعالى أمرنا بقتال أعداء الإسلام أعداء الوطن والقتال بحق إن نصرنا الله
نغلب على أعدائنا وإن ابتلانا فقلبنا فننو إلى إحدى الحسنيين إما النصر والغنيمة وإما الشهادة ورضا الله تبارك وتعالى ودخول الجنة النعيم المقيم إلى الأبد. لا أطيل عليكم الكلام وتحملوا تحايانا إلى بلادكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبلغوا جمهورية مصر العربي أعترف بالجميل للأساتذة الذين أرسلوا إلينا هذه البعثة الكريمة التي تقوم بالواجب وفوق الواجب ونحن سررنا بهم غاية السرور ووافقونا غاية الموافقة لأنهم علماء عاملون أتقياء متعنا الله بهم جميعا ومتعكم بهم جميعا والله ينصر رؤساء بلادكم ينصر رئيس السادات بشار إيران ورئيس موريتانيا ورئيس نيجيريا ورئيس باكستان وأوجه لهم شكري وتحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وين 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 xamne mo fi nekkon ba fi dara nekut te bu yepp joge mo fi def yalla momu di suñu borom defal nañu di ba nga xamene sopp nako muhammad ay mbindeef la sak mbindeef yepp kenn xamul dayo li yalla sak ci mbindeef ñu dekk ci aduna fi du jitu adam mbindeef yi ñew bu seen jamono weer ak ñu wéy ba yàlla bind aadama aadama la yàlla mujj a bind bi aadama ñëwee yàlla def ko muy doomu aadama yàlla teral doomu aadama ci mboolem ñu mësa bind doomu aadama la gën a tedd wax na ci alquran ne walaqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa fadalnaahum ñoom doomu aadama yàlla teral na leen bee ñooy xalifa yàlla ci suuf dala ca aadama ba fi tey suuf si ay doomu aadama ñoo koy àtte de lépp lu yàlla bind muy suuf muy asamaan muy garab yi muy jur gi muy njaaxaale yi muy géej yi muy jën yi dëkkee géej mboolem muy njaraaw yi nga xam ne ñoo dëkk ci jaww ji mboolem lu yàlla sàkk muy garab yi nga xam ne samp na ko ci suuf si lépp doomu aadama yee ko moom moo tax mu ne moo leen bindal lépp loo xam ne bind na ko yàlla bind na lépp lu bind ngir doomu aadama rek ñoo koy jëriñoo suuf si ñoo koy dëkkee asamaan si ñoom lay tawal géej gi ñoo ci tukki di doxi seeni soxla waaw di dikk jën yi ñoo koy napp di dunde jur gi ñoo koy xoomloo bu leen neexee ñu rendi lekk yi ñu war leen waxamal naa am fi barri wal baari doomu aadama rek a jagoo war mboolem lu yàlla bind doomu aadama moo ciy war sirru bi nekk ci war nag kenn ñemewu koo firi de waaye daal ñu xam ne doomu aadama rek moo jagoo war de doomu aadama nag ba nga xamee ne yàlla sàkk na ko muy ndoxam ma niiw nekk ci biiram ndoxam dafa tëdd waaw ci biiram ndoxam jeganoo resi ndoxam nda ba mu juddoo yàlla di ko waral ci gannaawam ndoxam yaayam di ko boot yéram ko lool mu gënal ko sax boppam
ba xamé né waaw né duñu yépp mag ba nga xamé kenn mëna diko boot yalla dal diko warlo waaw ci daaba yi def ak saxari bu fekké ni tukki saxar ndoxek saxar jéri ak automobile yi ak avion yi légui ci jamono ci wax na fam limé fa yalla tuddé waru wayé ne wal khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha wa zinatan tek na ci ne o yakhluqu ma la ta'lamun yalla mi bind fas ndax ñu diko war mu bind bax lañu diko war mu bind mbam ñu diko war na na dana bind itam lu ngeen xamu def lolu saxari mo ci jekko na feñ yalla sak ay saxar ñu diko doxé ci geej gi gannaaw gi mu sak saxar jeri far ñu diko doxal ci jeri ji lolu fellono leebu yaara mu jekk inna safinata la tajri ala al yabasi legi saxar jeri mom wa da fay dox ci suusu wo rek gannaaw gi legi yalla sakna ay waru ay yo xamne ci jaw ji lañuy dox refar moy avion yi nga xamne mo xew ci jamono legi de bo la ci mu def lu ko soble way wax ko mala taala mona damay wax ne mamumu du nek xajna ci rek yatti ma ci alquran amul lu ci xajju de bal kasabo bi manam yoy tobe almi wala ma yati tawilo koko mamumu du nek xajna ci rek naka nona way wax ko mala taala mona wala maka malam takun taalam yalla bim sakke yef yoy yep doom adamay la ko sakal ngi teral len mu wërsegal len ñam yi neex rek lañuy dundé jur gi ci ñax mi rek lañuy far bu ñuy lek dugg bi tam xeyna dañ koy karnu rek jox len ñi yey wala buñu tedde ba tedd ñi jox len pepp de ñi yey pepp ma waye doom adam woon bala lek dugg dañ ko wal indi ciox ba togg ko togalé ko ci ay xéer dañ ñilu muy ndox ñu def xorom def sankal def ab rënd mu sok bi basaab ki gëna tuuti sax yooyu dana ca daje doom adama sok ko mëna lekk rek mu jox ko wërsëg yu neex yooyu mu teral ko itam be yàlla mbooleem li mu yónni ci yonent ca adama ba ci gën ji mbindeef yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yépp ci doomu adama da leen yàlla yónni def yonent amul ci jine doomu adama yi rek la yàlla yónni ci yàlla ci doomu adama rek la yàlla wàcce ay téere wàcce na téeméeri téere ak ñeenanti téere waaye yépp ci adama ki doomam la ko wàcce def ba nga xamee ne moom la yàlla teral ba wàcce ci moom téere moom la yàlla teral ba togg ko jëf tëkku ko dig ko soo xamee ne def na li ko yàlla sant yàlla daf koy fay ci kër a xéewal ga muy aljanna su fekkee ni mooy na la yàlla santaane yàlla dana ko buggal waaw ci kër a buggalam nga xam ne sàkk na ko léeg de loolu mbinde fi ci des xamuñ jooju dara jare li yàlla aaye doomu aadama yi xam ne doomu aadama ji ko ci def tooñ nga sa borom te da nga gis ne doomu aadama ñu xees nga bàyyi may moom la ñuy liggéeyee ci mbedd bi waaye yàlla tegu den genn jëf xaguñ ci jooju teranga rek ba nga xamee nag neen téere yépp ci doomu aadama yi la wàcc juróom fukki téere wàcc na ci siisu doomu aadama ñett fukki téere wàcc na ci axnoo mooy idris ki nga xam ne moo jëkk a bind fukki téere wàcc na ci ibrahima fukki téere wàcc na ci moussa lu jëkk tawreet ak tawreet ak linjil ak sa boor ak furqaan muy téeméeri téere ak ñeenanti téere ba yonent yàlla moo man ñëwee mbooleem téeméeri téere ak ñeenanti téere yooyu ne yépp yàlla dajale na ko ci alquran jox ko yonent bi rek te yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom rek jagoo téere bi yàlla wàcce ci moom do xeetam di ko jàng ba wattu ko di ko tari de da nga gis ko ne ko tuuti alquran ne ci dënam de Moussa ñaanoon na boromam ne ko gis naa aw xeet woo xam ne seen kaamil ci seen i dënn la nekk may ma ko gis may ko bani israila mu ne ko bul jege yàlla ni jidim loolu xeetu amadoo ko moom xeetu amadu rek ñoo jagoo seen i kaamil nekk ci seen i dënn de alquran jooju
bika xamé né yalla waccé lako ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam def na ko muy mujizat gi nga xamné mo gëna mag ci mbolé mujizat yi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam yonentou yalla yoni ñi xamé né yonentou yalla lañ moy ñu indi ay mujizat yonentou bu ci ñu ko jox ci kawte moy juroom ñeenti kawte de yonent nak mom sallallahu alaihi wasallam sahabaami al fakka qadim lay téméri jinné ak ñaar fukki jinné ak ñeenenti jinné ku ci nak gis nga ci yonent karama go xamné yow kenn ya ko gis kenen gis ko re xara bon téméri jinné karama go xade ba nopi yalla def na al qur'an muy mu gisal de al qur'an lepp yalla garlo ante nak yonent garlo ante wa quraysh ci al qur'an lepp ko day ni tamaati lin suwal jinnu ala ayatu bi ti hada al qur'ani la ayatu nabi bi fi ba'du ba'din zahiran bile ñen ñe dañuy dimbalante sax ba nga xamé ne am nañ la lat nañ ci def lu melni al qur'an mune fatu bi hadhihi suwarin mithli muftariyatin mu garlo ante fukki sar rek na ngeen def bob lu mat fukki sar rek yu melni alquran lolu itam ñu lott jale mu garlo ante wenn sar rek katu bi suratul misli wenn sar fe in lam tafalo wa lam tafalo li geena na xari quraysh ci adina ta amu pac pac moy li leen yonante ne li ma leen wax defu leen ko ta du ngeen ko def mukk te beguñ lu may fenno yonante bi te mënu ñoo fenno lolu de jëmuñ ko da diñ ko jëm mukkale ba dina ba ko fa dina yëm de ben sar ci alquran mo gisat la te sar wi gëna gatt moy kawsara ak l'ikhlas bu ci nek ñetti aya kon ñetti aya yi ne ci alquran nek na alquran jurom ben jinne ci aya te ñetti aya yi nak di mujisa koku ñaari jinne mujisa da nga xaat yaronte bi sallallahu alaihi wasallam lak ko de motax alquran moy mujisa bi nga xamne mo gëna mag ci mujisa yi de motax ñu bari gëm nañ rek ngi degg alquran waaw buñu degge alquran rek dal di xamne ci wax du waxi do adama rek wali ibnu mukhairat rek nga xamne mo gëna nonu yaronte te mo gën di hébar ba nga xamé ni dégg na alquran daf né wax wallahi wax ji ma dégg du waxé nit du waxé jinné te wax ji léma dégg am né ran xamna meñat amna suufa amna ko te wax ji ma dégg wallahi da fay koy waye duñ ko koy mu ko adina ñu né saba al walid ñu né walid jang na dé waaw waye dégg quraysh yépp dañ jang dé abo jaal né balen ma ak mom man na ko murtat lo dé dal ni ñew fekkati waaw fekk wali ci katam de ne ko quraysh day ñu lay dajal el fanax ndax dañoo degg ne da ngay yelwani waaw bu mo la taxa dem ci bëgg jëbël yi muhammad mu ne ko ya bon lo dikke xam nga ne quraysh day ku mo paral am fi waaw ba di ma sabax de mu ne ko loolu la ñepp wax de waaw mu ne ko lo degg ci dem di top muhammad mu ne ko li am dal moy wax ji ma degg du way du mukhaba du njabar du ay nar du lu nit wax du lu ci ne wax wax ci ma deg xamna ren xamna ko xamna meñat te wax ji ma deg fay ko ay lu yag yag duñ ko koy rek abo jaal nako fakk nga weddi nak ndax so jenge dal top muhammad quraysh yep dañ jeng rek mune lu way wax da ngeen di wax ne mom war way kat la ndax mas ngeen ko gis mu man ndax ben beet xam ngeen ne yene gëna mëna fenn muhammad du way kat de muhammad buy netali way sax wa du ko mëna agalé yenen da na misalo baytu way kat bina sa tubdi lakal ayam ma kunta jahilan wa yatika ma lam tu man lam tu sawidi bil akhbari non la ko da netalé mom yenen wa man da man ndax baytu ba ma gëré té wayati ke man lam tu sawidi bil akhbari mo gëna fafa ñepp nak te jital hamda mo gëna fafa waaw jital fadlatu
motax mom mu jital wayati ke man lam tosawi di bil akhbar nako def alquran joju moy mo gisat bi nga xamne wacce nañ ko ci yonentu amna fukki mas ak ñanantu legi ba tay muy gëna hess té yonentu yepp amon nañ mo gisat naam waye ku ci nak te mo gisat dem na nek na ngelaw legi ken gisat du ci bokk rek waye mo gisat bi nga xamne fay dund ak ñun ba aduna jaar te du fi jog te du dara mom amut je mamut dara ay haram yi ñi wax rek la joju doole yalla mi ko jox alquran jox ko yaronte bi sallallahu alaihi wasallam koku rek moy yalla gi nga xamne mom lañu wara jaamu moy kenn te mo wet te moy waaw ñu diko jaamu rek ba yalla terale dama arama yep nak mu tan ci julit ñi def ñoy ñi nga xamne waaw ño gën ci doomu adama yi rek doomu adama gën ci mbollem lu yalla bind julit ñi tam tay xetu yaronte ño gën ci mbollem doomu adama de kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi yalla wax na ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam yene xet wi gën ci xet yi nax lan ta'muru nabiy ma'ruf wa tanahuna 'anil munkar tu'minu nabiy wa tu'minu billah gën gi nga xamne xet yi yaronte gën nako xet yi nak ci yett jiko rek lay joge rek du ci melaw bu doon wexay yeewu dañu wex du ci ciosan waaw yeewu di ibrahim ay ter mam mi ngi aju rek ci yett jiko yoyu gëm yalla di diglé lu baax tay def lu baax rek di diglé lu baax di téré lu bon té nit bala diglé lepp fekk da fay jëfëm dé ku diglé sa jëf dañ la topalo waye ku diglé lu baax te topulo ci dara nga téré lu bon ba nopi diko def boy tam waaw boy diglé wu dé yalla mi nga xamné mo tan xéet wi nak ci lum leen tané moy yoni gim yoni yonentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci xéet wi dé muy mujj ak yonentu yi tay seen iman té mo leen di jité buñu démé fa yalla buñu jakarlé yalla moy nak moy khutba dé kèn du wax waaw yonentu bi sallallahu alaihi wasallam ibrahim musa ak isa ak nun ñinga fa naam waye kèn du wax yonentu sallallahu alaihi wasallam moy wax dé bo xamé né yalla merna ba bëgg bolé ñi gëmoon ak ñi gëmul ñëpp itam kèn du ram mu yonentu sallallahu alaihi wasallam rek moy taxaw dara mu dé moy jëk dugg aljanna sallallahu alaihi wasallam duggal xéetam motax yonentu momu moy gën ci yonenti téré bi mo gën ci mbolém téré yi dinem ji mo gën ci mbolém diiné wala mom rek ay diiné sax inna diina indallahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislami diinan falan yuqbala minhu alquran saxal na né islam rek modi diiné ku japp diiné du ko moy yalla du ko nangu ci yow rek yalla mi ñu tan may ñi yonentu bi yonentu bi ñu may nak ci guddik tay bi la wacc ci adina di doomu adama di dox ci suñu digënté fa xamné moy jëmmé sariatu de moy alquran gi nga xamné mom la doon wax tuti ci mom légui yonentu sallallahu alaihi wasallam moy jëmmé alquran de lepp lu mu wax alquran la lepp lu mu def alquran la sariatu moy lan sariatu moy li yonentu diglé mu daldi war ak lum téré mu daldi haram ak lum def mom ci bopam ñu daldi ko wara roy ak lo xamné def nañ ko ci karamam waaw ta tawé di wut ko ndax yonentu sañ da nopi ci luñu sip dé lepp luñu def ci karamam té muy luñu sip waaw wéddi ko war nako dé lepp luñu def ci karam yonentu taw waxu jara rek waaw lolu sariatu rek ina antalna lekat kitab li taqoba ina sidna arakallah mom lepp lo xamne yalla won nako ko rek so suko atte moy atte ba nga xamne mom la yalla wacce rek mom la gërem ci ko wi asmanam ya de yonentu bobu guddik tay gi la jiddoon ca makka ca
kër Abi Talib ci xuru Abi Talib ba bam giddo makka motax makka di gën ji dëkk yépp sallallahu alayhi wa sallam ci guddik tay gi la giddoon kër ba yeen